jarul ngay kii ñu bari miin nañu ñu ngi jàpp Serigne Sarr lañu njëkk a jàpp ak Omar Gueye bi leen jàppee mercredi ci la ñu jàppaat Modou Lo testé Nabou ak Assane Assane ak Nabou la ñu jàppandoo benn jour ci guddi gi lañ jàppandoo buntu kër ga maanaam kër kii nu mu tëddee kër Aziz kenn dajjiwu ko bi ñuy dugg kon double clé am na ci déedéet kenn daj Assane leen kii Aziz moo leen ubbi bunt bi dañoo xamante te dañ fa doon fréquenté très bien man loolu laa gën a gëm kenn dajjiwuñu bunt bi amul dara ñu amul benn problème ak ñoom ba bi ñuy rey Aziz dañ fa doon fréquenté yaa wax lu leer yaa ngi dégg bu baax li may expliqué fa gëm ubbi leen parce que am nañ habitude voilà dafa ko fa Nabou Leye nag lu tax ñu jàpp ko waxuma ni moo rey parce que man depuis bi may wax ne Nabou dimanche ci guddi dafa fanaanee wax téléphone ba asamaan set moom Nabou te WhatsApp ci la fanaanee wax ba asamaan set xamul ne Sénégal dañuy déglu WhatsApp ñu bari dama jaaree ci WhatsApp bi WhatsApp dañ koy déglu Sénégal man su ma waxee ak yow WhatsApp mën naa laa enregistré c'est clair WhatsApp non mais non suñu appel WhatsApp man mën naa laa sécurité sax WhatsApp dañ koy déglu Sénégal dañ koy déglu xamuñu loolu de mais exemple serveur bi lay envoyé boo ubbee WhatsApp serveur bi lay envoyé numéro lan la Sénégal la non déglu moom wax fa dëgg ne yaa ngi dégg gars yi ñëpp ñu ngi si dafa presque lu ëpp waaw dëgg la man waxuma la enregistrement de dama ne la service de sécurité yi waaw dañuy WhatsApp dañ koy déglu WhatsApp dañ koy déglu ma wax la benn affaire képp koo xam ne maa ngi def attention képp koo xam ne jokkoo nga ak saagakat pour mu saaga diw nga fay ko xaalis yëg nañ ko non loolu ku jox information mooy jaay di ji yëg nañ ko bis bu rafet la ñuy xaar ak ñu wóor man mas naa génn ni sëriñ sii di fay nit ñi ñuy saaga ak borom politiciens yi fay nit ñi ñuy saaga ak jël sa xuloo jaay ko nit mu xuloo la yëpp xam nañ ko bis bu rafet la ñuy xaar dëgg la mën naa ne la diw mii mës naa fay diw mii mës naa fay diw mii mës naa fay wallaahi mën naa laa wax loolu mën naa ne la diw mii nga fay diw mii nga lebal coow li takku der yi léegi romb nañ foofu damay dem suba teel damay ñëw suba teel mooy beneen bi mooy ba mu fanaanoo mais WhatsApp moom WhatsApp képp ku jàpp ne ne dégluwuñ la yaa ñoo ngi lay déglu dañ lay fanaanee moom dafa fanaanee wax ba asamaan si ñaareel bi mooy version yu wuute la joxe police version yu wuute dama ko yóbbu woon mu feebar ak nangam ak police yëg na ni yóbbu ko mu feebar yóbbu ko woon hôpital bi nu tëdd pour mu faju ci kon version boobu amul cant la ñu demoon bi ñu jógee cant bi mu wàcc ko Dominique bi ñu ko wàccee nag Dominique ñaata seen waaw li may wax ni bàyyi leen ci xel bi ñu koy wàccee Dominique am nañu woote Maado am nañu woote ba ñu wax ne Aziz yegg na këram kan moo ne Aziz yegg na këram kan moo àndoon ak Aziz ba xam ne Aziz yegg na këram kooku ko jaay ñu ko rey nekk na dafa fu fas dul daw nag am xel fay daw beneen bi mais moom daa xeex ca cant yow wala xeexu xeex dégguma ko fa maanaam si information yi maanaam dégg naa xeex beeg yooyu mais damaa bëgg man di wax loo xam ne lu wóor la ci lu dëgër nga doog ko waaw parce que man bi ma nit ñi di woo naan man ndax Demba nekk na ci dama naan leen ndax dem leen vidéo bi ma wax ndax turu Demba nga fa xëy na Demba nag am beneen tur bu bokkul ak Demba waaye man li ma xam ci information yi man ku tudd Demba bokku ci nekku ci léegi nag yëg nga ni coow xaalis bi leen boole xaalis la coow xaalis bi tax mu boole leen ki leen ko yónnee borom ñaari tur la nekkul Sénégal carte gaa ngi bëgg a leer de yaa dégg mobile bi waaw xaalis bi leen yónnee ba mu gën a andi coow li maa ngi dégg ay 50,000 ordonnance xaalis bi leen yónnee ba mu andi coow li ki leen ko yónnee borom ñaari tur la te nekkul Sénégal
coow bi international la kon. coow bi international la déedéet te bi ñu yaa ngi dégg. déedéet. est-ce que comprendre nga mais coow góor jigéen bi ci dugg problème boobu bokk na ci li andi xaalis bi yaa ngi dégg te yaakaar naa ne tey ji nii dinañ leen jëlee fi ñu leen téye. yóbbu leen ci procureur mu déglu leen moo sañ a wax nag ni delloowaat leen ko wala yóbbu leen fële waaye ku ci laale di nga feeñ. c'est clair. ma wax la leneen nag. moo di. mooy police. daa am ay vidéo. am na lan. vidéo. am na ci crime bi ci crime bi. téye na vidéo nii. téye na ay vidéo. xanaa kon carte gi leer na. xoolal. dëkk bi kuy def na nga def lu leer. mais xanaa kon carte gi leer na. lu tax mardi ci guddi mercredi matin ñu arrêté ñaar ñi. c'est clair. ñu bari naan kër gi am na caméra de surveillance. police weesu na foofu. xoolal am nay vidéo am nay image ku ci bokk xam na ku ci bokkul xamoo Demba lu tax kenn woowu ko. waaw. te pourtant communication bi mu def dañ ko waroon a woo. dégg nga baax li ma expliqué. mais lu tax gars yi ba tey bokk kenn woowu ko bokk. lii daal mooy information bi nga xam ni amee gum nañ ko. li def nag à partir de suba dinaa leen wax bu dee dem nañu ci père xam nga gars yi procureur père lañ koy wax. bu ñu demee ci père. la xa jot a am bu ma ko xamee. suba foo nga ñëwaat non suba kay foo nga ñëwaat. mais am na fenn foo xam ne faaw nga. waaw. mais rayin bi nan la demee. xam nga ñii nee nañu rey bi xeex am na ci. parce que Aziz tamit toogu rek ñu rey ko. scène de crime boo xoolee scène de crime bi. waaw Aziz toogul xeex mu takk dafa bari. ñu jamate ko. rend bi dama koo dàq. non rend moom. mais dafa am leneen lu ci xew. dañ ko jamate. mooy booy bi ñu rey ci toilette bi. moom nuñ ko rey moom ñu naan. am na ñu ni sax waaw. am na ñu wax ni sax fekk ñu ko musal yére. am na yeneen yu ci xew yoo xam ne suñu war ma mayul ñu wax ko Nabou Leye lan la joteeg Aziz ba li xew ba ñu boole ko ci affaire bi. kan moo soufflé. ne leen yegg na këram ni yegg na këram loolu nag bientôt di ngeen xam ki mu doon.